أعوذ بالله الشمي عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بوكو انترنت يي نتي ريو ميك نتي بيتيم ريو نيو لين نوي دي لين زياره تاي نك نيو نيوك يين تي بسملا نيو بغي تي ديف تبارك الله اي ايميشن يو باري باري جوخون نا لين ليم بيغا خاميني وخون نانكو مسون نا لين دوخ ليم ديغ ليم بي موي 787 nga xamé ni lim la buñu lim la buñu min ci basmala képp ko xamné ligéy ga ko juroom ñaari fan moy 7 jours bis bu nek ga def ko 787 insha allah rabbi néna di nga alal dana la yomb wurus dana la di nga yomb xaaliss dana la yomb lepp lu nek ci loxoy nit ga koy sakku ci mom insha allah rabbi bu nekké ligéy ga ko 7 jours tabarakallah dana la yomb néna képp ko xamé ni avant nga tudd sa kawlal def nga ko 20 fois néna yalla dana la ar ci guddi gogu ba do dé déw mbétel néna yit musiba buy tukké ci nit mba muy tukké fu mëna den don néna yalla dana la ci ar té yit néna insha allah rabbi bu nekké bala nga tudd ding ko zikkat 20 fois néna da nga guddu fan té da nga wër ti wër né insha allah rabbi da nga ci katunu yalla néna képp ko xamé ni aussi bala nga tudd ci kawlal goudi gi dingo zikkar 70 fois neena yalla dana la a bepp musiba waye nak dana la wattu keur gogu satchi du fa duggu ci goudi gogu yeb neena satchi du fa duggu insha allah rabbi ci katunu sunu borom subhanahu wa ta'ala neena kep ko xamé ni jinne door nako manam kep ko xamé ni comme ni gaay di daano ni xam nga lolu faddu jinne lañ ko tuddé manam jinne bu la mbéjé mba mu tufli la mba mu euf la da ngay daanu neena kep ko xamé ni daanu na di nga ay gangri deng zaru daan yoy da ngay wut ndox nga daldi jang bismillahir rahmanir rahim 41 fois nga euf ko ci ndox mi insha allah rabbi bu ko nané da ngay gis tabarakallah dana taggo jinne joju kon tabarakallah bi lañ andilon ñu ngi ñëwaat nak ak benen vidéo ñu continuer ko insha allah rabbi mu ron ay émission yu bari kon ñu ngi sant wa rew mi ak wa ci rew tabarakallah gi seen taxaway ak alal yi ngeen di ñu yonne tabarakallah leer ak nit woma yonne ma xaaliss tabarakallah ne ma señ bi li def ko walu crédit kon tabarakallah ñu leen di sant di leen gëreum assalamu alaykum.